أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi ñu gërëm borom bi subhaanahu wa taala mi nu may nu fekkee ti weeru koor ñaan ko mu may ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim génnee ci alhamdulillahi rabbil alamin mu yóbbaale sunuy bàkkaar yépp laabal suñu biir laabal suñu bitti jegeel nu ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala yeesal feddli cofeelu alxabib al mustafa ci sunuy xol dëgëral jàmmoo ci sunuy diggante may ñu fekke ko yeneeni at ñu leen ci ndokkeel di leen ci balu xaq. mbokk yi ci ndoorteel weer wi dañu bëggoon gaaral leen pirim alquran ci ni nu ko déggee jële ko ci ni nga xam ne noonu la ko sunu boroom wàccee ci ku tedd ki alxabib al mustafa sallallahu alayhi wa sallam di ko jéem a dëppale ak sunu déggiin ci sunu jamono fi mu toll. waaye balaa booba dama doon ñaan ñu ànd nafar tukki boo xam ne mën nañ koo tudde tukki alquraanul karim mu mel ni ab tukki bu tàmbalee bi sunu boroom sàkkee doomu aadama ba keroog mu koy soob ñuy dugg aljanna ñu naan ñu kaay li naan ñu udxuluha bi salaamin aminin. tukki boobu nga xam ne tukki yërmande la, gunge boobu la nga xam ne gunge yërmande la, yàlla gunge ko doomu aadama yi jaarale ko ci waxyu bi laa doon ñaan ñu topp ko topp bu gaaw a gaaw. dangeen xam ne waxyu bi sunu boroom ba mu ko sosee daf ko sosaale muy wéy ba faw dootul dogati di ànd ak doomu aadama mu ànd ak moom ba keroog muy sob borom bi subhaanahu wa taala muy lem asamaan ak suuf téye ko ca ndeyjooram boobee. xam ngeen ni lii ñuy tuddee waxyu moo jiitu fuuf sax sàkk gi ñu sàkk doomu aadama, ndax mi ngi ànd ak sàkk gi sunu borom subhaanahu wa taala sàkk kéew yi sàkk ko àdduna yi. su fekkente ni delluwaat nañu ci téere bi ni mënu ko jàngale, téere bi nga xam ne moom mooy nettali jaar-jaar yi waxyu bi, waaye téere bi nga xam ne nii tamit dafa mel ni day seede fi nga xam ne fa la waxyu bi jaar. alquran mi ngi ñuy nettali ci suuratu fussilat di wax qul a innakum la takfuruuna billadi xalaqa al arda fi yawmayn wa tajcaluuna lahu andaadan dalika rabbul alamin. alquran dafay wax ndax dangeen di weddi nekku ki nga xam ne moom moo sos suuf sos ko ci ñaari fan, ndax kooku dangeen koy wutal ay ndend. kooku de moom mooy ki sàkk asamaan yi sàkk suuf yi sàkk kéew yi sàkk àdduna yi. mu teg ci wa jacala fiha rawasiya min fawqiha wa baaraka fiha wa qaddara fiha aqwaataha fi 4 ayyaam sawaan lissaa'iliin. alquran wax ni moom day moo jël montagne yi samp ko ci suuf si ba pare fixé ko ci ngir dëgëral ko, daldi koy barkeel suuf sa, daldi cay def lépp loo xam ne moom mooy jariñ doomu aadama ci wàllu dund. loolu ma ngi ko def ci ñeenti fan yoo xamante ni bis bu nekk ak sa moroom ñoo tolloo. nee na kookule mooy borom bi subhaanahu wa taala. na nga ko bu ñu la laajee mooy kan na nga tontu ni kooku mooy borom bi subhaanahu wa taala. thumma stawaa ila as-samaa'i wa hiya duxaan
fa qaala laha wa lil ardi itiyaa tawan aw karahan qaalataa ataynaa taa'iin. alquran teg ci ni moom boroom boobule nga xam ne moo sàkkee noonu suuf ci fan yooyu le mu wax dugal ci biir suuf liy jariñ ci dund def ko ci 4 fan. nee na boroom boobule ba mu noppee ca loola dafa daldi wëlbatiku daldi wax ak asamaan ni ko fekk booba asamaan saxaar rekk la mu ne ko yow ak suuf si kaay leen fekk si ma ngeen bañ ngeen bëgg. ñoom ñaar asamaan ak suuf ni ko ñun kay ñi ngi ñëw topp li nga xam ne mooy sa ndigal. borom bi subhaanahu wa taala teg ci ni fa qadaahunna 7 samaawatin fi yawmayni wa awxaa fi kulli samaa'in amraha wa zayyanna as-samaa ad-dunya bi masaabiha wa xifza zalika taqdiru al-azizi al-alim. mu ne mu daldi dogal ci juróom-ñaari asamaan yooyu le mu dogal sàkk leen ci 2 fan daldi leen di enkeewal asamaan su nekk mu enkeewal ko la nga xam ne moom mooy doon sa fonction moom lañ lay doyee. xanaa kon nga gis ni lii ñu wax ni waxyu bi jiitu na susug doomu aadama. alquran mi nga xam ne moo koy seede mi ngi ñu koy firndeel ci aaya yooyu li ñu wax ci suuratu fussilat. lu dul waxyu bi di révélation du lenn lu dul yërmande borom bi subhaanahu wa taala boo xam ne dogal na ko wàcce ko ci àdduna bi te yërmande googule dootul bàyyeeti nit ba keroog nit di dugg biir aljanna wala muy dem fii sob borom bi subhaanahu wa taala. ndax borom bi subhaanahu wa taala moo fasul yéene bàyyi nit te du ko joxoñ fi mu war a jaar te du ko wan fan la war a jublu te du ko jox tegtal yi nga xamante ni ñoom ñoo koy teg ci yoon wii indi ngërëmu borom bi subhaanahu wa taala. lu tax? ndax nit ci boppam yàlla dafa dëhalante ak moom, dafa am ak moom benn pacte dëhalante ak moom, te dëhalante googule mu dëhalante ak moom borom bi subhaanahu wa taala faw mu def ko ci benn cadre boo xam ne teg ko ci aw yoon woo xam ne ak tëralin woo xamante ni dana tax doomu aadama dootul réer, doomu aadama dootul gëlëm su fekkee nangu naa tegu ci tegtal yooyu la. waaye nag li nga xam ne moom moo xaw a doy waar moom mooy dañuy gis ni doomu aadama yenn saa yi dafay génn yoon woowule, xàll woowule, tegtal googule nga xam ne moom la ko borom bi wan, da koy génn wut ay ñalli boppam, ñall yoo xamante ni ku ko ca bàyyi mu réer. moo tax borom bi subhaanahu wa taala di delloo si saa su nekk révélation waxyoom, kàddoom, di ko delloo si saa su nekk di ko jaarale ci ay yonentam ngir delloo si doomu aadama ci yoon wi nga xam ne moom la leen yéene, yoon wi leen di dugal ci këru jàmm gi di daaru salaam. yonent yooyu le nag dinañ ci tànn ñi nga xam ne borom bi subhaanahu wa taala moom moo leen tànnal boppam ngir ñu gunge ñu ci tukki bi nga xam ne moom la ñu fas yéene ànd ak yéen ci alquran. yàlla dafa wax ci alquran: inna allaha astafa aadama wa nuuhan wa ala ibrahima wa ala imrana ala alaalamin. yàlla moo tànn aadama, nuux ak ñooñ ibrahima ak ñooñ imran, moo leen tànn féetal leen kaw ñi mu sàkk ñépp. ñooñu nag ku ci nekk dafa am loo xam ne ci waxyu bi moom nga jëmmal, moom nga melal, ñu war koo fàttaliku ngir mu jariñ ñu ci fii ñu nekk ci sunu kéewu bopp te di sàkku ngërëmu yàlla. ñu tàmbalee ci Adama. xam ngeen ni dëlante bi sunu borom dëlanteeg doomu aadama mi ngi tàmbali waxtu wi nga xamante ni mi ngi wax malaayika yi inni jaaxilun fil ardi xalifa. ca boobee rek ca la waxyu bi tàmbali indaale lépp loo xamante ni màndarga la, lépp loo xamante ni tegtal la, ñu jox ko sunu maam aadama, boole ko
règle yi nga xam ne atte yi nga xam ne ci la war a attewu ngir dund gi borom bi soxla ma nga tàmbali ci wa allama aadama al asmaa kullaha thumma aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uuni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin tëralin yooyu le atte yooyu le nga xamante ni jox nañ ko maam aadama bokkoon na ci mu ànd ak discipline ànd ak fidélité maanaam mu bañ a wor li mu dëgalante ak borom bi ba pare li nga xam ne moom mooy règle yi mu ànd ci ak discipline def ko ni nga xam ne noonu lañ ko tërale la cay digle mu def ko la cay tere mu moytu ko bu ñu xoolee dinañu gis ni yàlla mi ngi wax wa qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kula minha ragadan xaytu chituma wala taqraba hadihi alshajara fa takuna min alzalimin ñaar yi nga xam ne ñoom ñoo ndar kepp règle yi lii defal la lii bàyyil la wa kula minha ragadan doomu aadama na def li ko borom bi wax wala taqraba hadihi alshajara doomu aadama na ba li ko borom bi tere na ko moytu waaye gis nañu fa mu mujj moom mooy nit dafa mel ni lu xotti contrat bi nga xam ne moo ko signé woon ak borom bi subhaanahu wa taala wor li mu dëlante woon ak borom bi subhaanahu wa taala ngir lan ngir ñàkk dogu goo xam ne nekk na ci nit wante borom bi du ko bàyyi daf koy delloo si saa su nekk indiwaat waxyu bi ngir wax ko ni nga xam ne mooy nan la war a jaar pour dellu si waat teguwaat ci yoon wi fa talaqa aadamu min rabbihi kalimaat fa taaba alayhi innahu huwa tawaabu rahim sunu borom ci boppam moom moo wax aadama baat yi nga xamante ni bu ko aadama waxee moom mu jéggal ko tegaat ko ci yoon wi ñu jóge ci maam aadama ànd ak sayduna nuux mi nga xam ne ci moom la yàlla jaar sangaat àdduna bi ngir àdduna bi judduwaat juddu bu bees ndax révélation bi waxyu bi du dog sunu borom subhaanahu wa taala jël nuux yónni ko ci ay nitam nuux mi nga xamante ni bokk na ci ñi gën a mën a muñ ndax ma ngay woo aw ñoñam daanaka lu tolloog junni at alquran mu ne wa laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa labitha fihim alfa sanatin illa 50 aama fa axadahum tuufaanu wa hum zaalimuun yàlla mi ngi ñuy wax ni nuux daal maa ko yónni ci aw ñoñam mu nekk di leen waar lu tolloog junni at yu manqué juróom fukk waaye ñu fetteerlu mu jóge mbënd ma yóbbul leen waaye mbënd ma ngir mu raxasaat àdduna ngir àdduna yeesaat sunu borom subhaanahu wa taala dafa indi li ñu mën a tuddee contrat bu bees waxante ko ak Seyduna Nuux contrat boo xamante ni ci la àdduna di dundewaat dunde gi nga xamante ni moom la borom bi bëgg mu ne Nuux faw nga wut gaal goo xam ne dañuy sélectionner njiw mi nga xam ne moom la ñu war a defarewaat àdduna waaye nag gaal gi doo ko yattee ni mu la neexe doo ko defee nu mu la neexe borom bi moo rëdd plan bi borom bi moom moo ko wax na mu koy defee borom bi moo ko jox protocole bi nga xam ne ci lañ cay duggee moom moo ko jox it ak mbindeef yi nga xam ne ñoom la ñu war a sélectionner pour ñu dugg ci gaal gi ngir ñu régénérer àdduna bi ngir ñu dundelaat àdduna bi mu ne ko wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina gaa yi nga xam ne bokkuñu ci sa yoon bu mu nekk ci ñoom bul ma laaj seeni mbir bul wax lu jëm ci ñoom wala tuxaatibni fi alladina zalamu ñoom ñépp dañu leen di labal innahum mughraqun yonent yàlla nuux def noonu ko borom bi wax ba mu soob sunu borom mu jël ñamu sélectionné dugal leen ca gaal ga mu teer fa mu war a teere àdduna bi sangu njiwu bees dellu siwaat ci àdduna bi wéy waaye ci nit la bokk muy dem ba ñépp di yaakaar mu dëpp yàlla nañ ci yàlla musal ba loola amee sunu maam Ibrahim nga xam ne moom mooy ki dëggal tawxiid sunu boroom indi ko mu nekk exemple ci ñun yërmande yàlla di feeñaat ci sunu maam Ibrahim
maam Ibrahim mi nga xam ne li ñu ko tudd ci alquran bari na lool ndax lan ndax dafa symboliser pas-pas bu sell bu bokkaalewul yàlla ak lenn ak kenn loolu moom moo tax sunu boroom def ko mu nekk sunu roywaay inni jaa'iluka linnaasi imaaman mu nekk sunu guide sunu alquranul karim ci boppam daf koy wax di ko melal ci ni ko boroom bi melalee moom dafa nekkoon ummatan maanaam dafa nekk njiit lu mat sëkk koo xam ne dafa wommatu ci yàlla ba jeex takk qaanitan lillah koo xam ni dafa jeexaloon léppam ci boroomam lennam jooyul jëm fenn fudul ci borom bi subhaanahu wa taala xaniifan bokkul woon ci ñi daan bokkaale borom bi subhaanahu wa taala walam yakun min al mushrikin kooku daal di maam Ibrahim dafa nekkoon symbolu ki nga xam ne du wor ki nga xam ne dafay sàmm li mu dëlante woon li mu digle li mu diglante ak boroomam alquran ni wa ibrahima alladi waffa yonent boobu lay moom mooy ki nga xam ne moo saxal tawxid ci baatu laa ilaha illa allah nga xam ne loolu le mooy symboliser wommatu jëm ci borom bi subhanahu wa taala wommatu googu la ñuy tudde l'islam alquran daf ko wax ni wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi baatu tawxid boobu le di baatu laa ilaha illa allah wa jaalaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi laallahum yarjiun mu bàyyi ko fi moom maam Ibrahim ñu koy donnante ci ay sëtam di ko donnante ndax saa yu ñu waree dem ba war a réer baat boobu delloo si leen ci ni kenn rekk a fi nekk moom mooy allah subhanahu wa taala ñu di ko donnante sët jël ci maam sët jël ci maam sët jël ci maam ba mu yegg ci sëtam boobule nga xamante ni nii ci càllal ak Ismaila moom mooy ngën ji mbindeef di Seydina Muhammad ibn Abdillah alxabib al Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waxyu bi ci maam Ibrahim dafa nekk tegtalu tawxiid wéetal borom bi subhaanahu wa taala yàlla di wax wa man axsanu qawlan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muxsinun wattabaa millata ibrahima xanifan topp yoon wi nga xam ne moom la Ibrahima tegoon te doo ko jeng te doo ko joy te doo ko wor te doo ko wàcc loolu le moom mooy yoonu tawxiid bi nga xam ne moom la maam Ibrahim di symboliser di melal wommatu gu mat sëkk te sell dem ci borom bi subhaanahu wa taala googu la nga xam ne moom la maam Ibrahima defoon tax na ba moom alquran tudd nañ ko fi juróom benn fukki yoon ak juróom-ñeent ci ñaar fukki saar ak juróom ci fukki juzu yu ak juróom-ñaar ci biir alquran su fekkee dañ ko seetloo ni dafa fekk ni rek moom maam Ibrahim nettali gi ko alquran di nettali dafay nekk fàttali gumu nuy fàttali nun ñi nga xam ne dañu bëgg a tegu ci yoonu njub tegu ci yoon wii jëmee borom bi subhaanahu wa taala mu fàttali nu ni loolu li koy maye mooy pas-pas bu sell ak muñ gu mat sëkk ak lu épreuve yi metti ak lu nattu yi tar-tar sincérité boobu la cellite googu la nga xam ne moom la ngëmam selloon moo taxoon alquran di wax innahu kaana siddiqan ngor gi mu àndaloon bañ a wor li mu dëgalante ak boroomam moo taxoon alquran di wax wa ibrahima alladi waffa loolu le nag alquran daf ko rëdd ci ñooñi Ibrahim ak ñi nga xam ne ñoom ñoo topp ci ginnaawam ci baatu laa ilaha illallah di ko joxalante ba ci ku tedd ki alayhi salaatu wassalaam ñooñu le ñoo tegu ci yoonu njub ñoom la yàlla jubal kon ku bëgg a jub na nga roy ci ñoom mu yegg si tukki bi ba ci Seydina Muusa mi nga xam ne moo ñu jàngal ni sharia mooy tëral waaye nag xaqiqa am na te dafa nëbbu waaye moom lim ñuy jàngal dafa bari moom Seydina Muusa kan moo ko xamul digganteem ak Firawna Muusa mi nga xam ne daf nuy jàngal ni dañu war a futtiku bu ñu jëmee ci borom bi subhaanahu wa taala dañu war a futtiku ci aada ngir sol yére yi xaqiqa
futtiku ci aada moom Muusa di doomu pale maanaam doom boo xamante ni buur moo ko yar mu war a wëlbatiku futtiku ci yëre aada yooyu le sol yëre xaqiqa yëre bi nga xamante ni mooy yëre waxyu bi ngir fekk si ki ko yar mu wanaat ko yoon wi nga xam ne moom moo koy jariñ waaye mu nekk benn révolution bu Muusa def révolution bu ànd ak jàmm nag ci wetam moom ba mu jar mu gàddaay jóge foofee di jëm feneen fa ko yàlla wax yonent yàlla Muusa li ñu ko tudd ci alquran tudduñu ko kenn tudduñu ko Ibrahim tudduñu ko Isa tudduñu ko kenn xataa yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam li ñu tudd Seyduna Muusa tudduñu ko ci biir alquran loolu nag dafa am lu ko waral wala bokk am na nu ñu ko mën a déggee bokk na ci nu ñu ko mën a déggee nii Seydina Muusa alayhi salaam dafa mel ni ku doon junj ni àdduna nara doxe ginnaaw bi nga xamante ni nii dinañu tëj waxyu bi àddunaam moom Seydina Muusa bi mu doon dund juróomi mbir màndargaal nañ ko juróomi mbir yoo xam ne ñoom ñooy màndargay daanaka société yi ñëw ginnaaw bi nga xam ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi na li tëj waxyu bi juróomi mbir yooyu le buñ leen doon seet dinañu gis ni Firawna dafay symboliser bépp buur boo xam ne danga bari doole ñàkk yërmande topp sa bakkan beneen bi nga xamante ni màndargaal nañ ko beneen màndarga bi nga xam ne seetlu nañ ko ñu seetlu ko ci Haamaan mel ni mooy takk ndeeru bépp ministre boo xam ne yaa ngi ci wetu buur bi te dangay seet rekk la ko neex nga di ko def di ko jay te bañ ko dimbali ci mu gis li nga xam ne moom mooy njariñu askanam mu topp ko beneen symbole bi nga xam ne màndarga la muy Qaaruun mu mel ni moom tamit dafay firndeel ñi nga xam ne ñoom ñooy wutkatu alal yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy boroom këru xëy yi këru liggéeyukaay yi muy ay chef d'entreprise Qaaruuna moomu la symboliser benn système économique boo xamante ni ñi ca ëpp di ca yëngatu dañu nekk ay nit yu bew ay nit yoo xamante ni ay nit yu corrompu lañu woon beneen màndarga bi ay nit yi diine yoo xam ni dañuy sukkandiku ci xam-xam bi ñu am nëbb li ciy jariñ doomu aadama yi ba pare wëlbatiku di jëfandikoo xam-xam boobule pour exploiter doomu aadama yi ak pour di leen di nelawloo muy ñooñu nga gisoon ci qissatu Muusa ñuy boroom xam-xam yi jëfandikoo seen xam-xam di xërëm ak di nelawloo nit ñi ba ci sax beneen màndarga boo xam ne mooy ñoom ñuy wax alxaashiroon muy ñiy firndeel ñi yore yëglekaay yi di war a yëgal nit ñi yi xew ak di war a yee nit ñi au lieu kon ñuy yëgal nit ñi yi xew ak di leen yee ci dëgg ñoom faf ñuy def lépp loo xamante ni lu dul dëgg la tey nelawloo nit ñi ñu jëmale ko kanam yaatal ko tasaare ko lépp loo xamante ni dafay yee doomu aadama yi ak di leen di jariñ ñu nëppal ko ñu lëmas ko ba du feeñ yooyu yi nga xam ne mooy màndargam jamonoy Seydina Muusa dafa nekk lu mel ni yàlla daf doon wane ni loolooy nar a xewi ba tax li gën a bari ci alquran li mu tudd Seydina Muusa tudd ko benn yonent waaye beneen bi nga xamante ni ci tukki alquran bi Seydina Muusa daf nu koy jàngal moom mooy ci moom la ñuy gisee ni diggante sharia ak xaqiqa ndax yàlla dafay wane ci Seydina Muusa ni xam-xamu téere yi mën na fees dell ci doomu aadama fekk am na ku ko ëpp xam-xam ci biir ñi nga xam ne sax xëy na moom moo leen jaboote ndax Seydina Muusa la yàlla yónni moom la jox xam-xam bi waaye Seydina Muusa ci
benn xadis boo xam ne saxiixul Buxaari moom moo ko génne dafa nekkoon di waxtaan ak ay waa banu Israil mu am ku ko ca laaj kan moo ëpp xam-xam Seydina Muusa au lieu kon mu delloo xam-xam ci boroom xam-xam muy Allah azza wa jal moom dafa ni ci tontom ni waay si man maa ëpp xam-xam yàlla nag wax ko ni ko am na ku la ëpp xam-xam am naa jaam boo xamante ni moo la ëpp xam-xam boo demee fa géej gi di daje foofa danga ko fa fekk muy Xadir mi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen histoire am ci suuratul Kahfi yàlla wane foofu ni boroom xam-xam yi nga xam ne jàng nañu téere yi ba nekk ay fóore boroom xam-xam yi nga xam ne jàng nañu téere yi ba nekk kaang boroom xam-xam yi nga xam ne jeexal nañu téere yi ba nekk kaang fóore rikkuwaay nanu bàyyi xel ni lu téere yi lu ñu jeexal li ci téere yi yàlla xam-xamam bu ko neexee mu enkeewal ko ku ko soob moom la ahlu tasawuf di tudde al ilmu laduni xam-xam bi nga xam ne day jógee direct ci yàlla ñëw ci jaam bi te loolu yàlla defal ko xadir moomule wan yonent yàlla Muusa ni ko lii nga xamante ni mooy sa xam-xam ci zahir la yam am na beneen xam-xam boo xam ne xam-xamu baatin la kooku nag ay mystère am la àndal ba mujj Seydina Muusa dem ànd ak xadir ngir mu tànqal ko donte as nguux lay doon mu tànqal ko ci xam-xam boobu la nga xam ne xam-xamu baatin la mu yóbbaale ko ak li nga xam ne moom la ko yàlla dénk ci xam-xamu zahir rixla bi di dem tukki bi di dem gunge yërmande bi di dem ba wàcc ci Seydina Isa mi nga xamante ni yàlla moom ci sagesse am moo doon wane foofu encore beneen kéemtaan nit koo xamante ni amul baay juddu mu jox ko la mu ko jox lépp ci ay pouvoir mbokk yu tedd yi maa ngi leen di ñaan ñu yamandi foofu ba ëllëg insha allahu taala ñu yeggale tukki yërmande boobu la nga xam ne moom la waxyu bi àndal ba ci Seydina Isa alayhi salaam wàcc ba ci rahmatan lil alamin di alxabib al Mustafa sallallahu alayhi wa ala al al bu ñu ci jógee nag ñu dugg ci tafsir bi dëgg-dëgg yàlla na nu yàlla nangul jaamu yàlla yi nangul ñu julli yi nangul ñu koor gi nangul ñu saraxe yi nangul ñu njàngum alquran te may ñu bu ñu koy jàng ñu di ko settantal mu may ñu bu ñu ko settantalee ñu dégg ko mu may ñu bu ñu ko déggee ñu topp ko mu may ñu bu ñu ko toppee mu nangul ñu ko yàlla na nu ko yàlla boole defal assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu